bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. bokk yi kon xadiisu ñaar fukkeel ak juróom-ñaar an abi hurayra qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi naka ñeel na yàlla tis'atan juróom-ñeent wa tis'iina ak juróom-ñeent fukk isman ci ay tur mi'at mooy téeméer illa waaxid dara benn man ahsaaha ku leen takk daxala mu dugg aljannata àjjana. xadis bu dëgër la. muslim ak buxaari yëpp daje nañ ci. daa yomb ba noppi nag nekk sababu tàbbi aljanna. day lu yomba matal ba noppi nekk sabab boo xam ne day taxa nit ki dugg àjjana. Abu Hurayra kon moo nettali jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam mu ne sunu boroom am na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay tur 99 téeméer bu manqué benn. ku leen takk dana dugg aljanna. danañu wuute nag borom xoo xam ne dañu wuute nag ci ne tur yàlla yi am na ñu ne suñu borom 99 yi rek la am yam ci ndax ni mu ñëwee ci xadis bi nii noonu lañ ko déggee. am ñu ne xadis bi daa bëgg a wax rek ne juróom-ñeent fukki yi ak juróom-ñeent yi muy bëgg a wax ku leen takk dugg aljana, waaye suñu borom ay turam kenn mënu koo takk, maanaam ay turam amul fu mu yem. mel ne xadis dañuy sukkandikoo sax ci xadis boobu yonent bi daan wax asaluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw istasarta bihi fi ilmi l-ghaybi indak. xadis boobu moom dañ ci ñëw sax yonent bi ne woon ku ko wax rek yàlla fajal ko njàqareem ak yitteem yëpp. ba muy ñaan nag daa wax ne suñu borom maa ngi leen ñaan ci wépp tur woo xam ne tudde nga ko sa bopp, baa nga wàcc ko ci sa téere bi ci alxuraan, baa nga xamal ko kenn ci say mbindeef, baa sax nga denc ko fa yow rek xamaloo ko kenn. la mu ne nga denc ko fa yow tur yi nga xam ne danga koo denc fa yow xamaloo ko kenn, moo tax kon am ñu jàpp ne kon tur yàlla yi ëpp na 99 yooyu, waaye yii nag la ci yonent bi génne ne ku ko mokkal daal dugg aljana. waaw kon daal daa bëgg wax ne boroom am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent muy téeméer bu manqué benn boo xam ne ku leen wattu takk ko dana dugg aljana. takk gi nag moom bokk na ci nga mokkal jëmmi baat yi ak it nga xamaale maanaa yi ba noppi di ko jëfe. maanaam xam nga boo ne al ahad bokk na ci tur yàlla mi kenn, nga gëm loolu bu baax bañ a bokkaale yàlla. boo ne ar raziq yàlla mi wërsëgal bokk na ci tur yi, nga xam bu baax rek ne gëm ne yàlla dong ngay wërsëgal bañ a gestu leneen. loolu mooy jëfe gi. tur yàlla yi tur yu mata mokkal la, mat naa it xam maanaa mi ndax dana dolli ak ngëm dëgg-dëgg boo xamee maanaa mi. te ni mu ko waxee rek ku ko mokkal tàbbi aljanna. yooyu nag mooy yii: allah arrahman arrahim almalik alquddus assalaam almumin almuhaymin alaziz aljabbar almutakabir alxaaliq albaari almusawir alxafaar alqahaar alwahaab alrazaq alfataax alalim alqaabid albasit alxaafid alrafic almuizz almudil السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت
الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. tur yi la ku baax ki wax ne yàlla ko jagoo mooy tur yàlla yi di 99 ku leen mokkal rek daal di tàbbi aljanna. tur yi nag moom tur yi bari secret la ndax suñu borom ci boppam moo ne man yàlla am naa tur yu rafet tur yu mag yu yelloo ak sama mag na ngeen ma ci ñaane waaw ngeen ñaan yàlla na ngeen ko ci jaare kon moom lillahi al asmaul husna fad'uhu biha